بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله تعالى رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي monsieur Diome salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen dalal fii ci ministère de l'éducation nationale sphère ministérielle di Diamniadio di am wane suñu mbégte ci vraiment waxtaan wi nga ñëw ngir ñu seq ko ak yow ci daara yi te yàlla dogal ñun ñu dénk ñu daara yi fii ci ministère bi kon yaakaar naa ni duñu mën lu dul kontaan parce que li la tax a jóg moo ñu fi teg kon ñoo ngi sant bu baax di gërëm ci yitte ji nga am ba ñëw fi seet si ñu yaakaar naa ne ngir wax ci li question bi nga njëkk a laaj dinañ ci kontaan baax a baax a baax d'abord inspection des daara benn structure la boo xamante ni ñoo ngi ko créé ci ministère de l'éducation nationale depuis 2004 mais yàlla dogal na 2008 ci la commencé fonctionner ci lañ nommé le premier inspecteur des daara par décret présidentiel 2008 ci la ñu démarré avec benn organigramme boo xamante ni n'a pas beaucoup bougé parce que à part direction bi am nañu 4 divisions première division mooy division des enseignements apprentissage et de la formation deuxième division bi mooy division du partenariat et de la communication troisième mooy division de l'administration quatrième bi mooy division de la planification suivi évaluation yaakaar naa ni am na yeneen bureau yoo xam te ni dañu rattaché directement ci directeur bi te mooy bureau gestion ak secrétariat ak comptable des matières yoolu mooy organigramme mu inspection des daara am nañu 18 postes de travail ci biir structure bi suñu mission itam le directeur est nommé par décret présidentiel mais l'arrêté bi fixé suñu mission yi ministre bi moo ko signé c'est un arrêté qui fixe les missions de l'inspection des daara yaakaar naa ni buñ ko bëggoon tënk li ñu tax a jóg li ci ëpp solo mooy état bi jug na ngir jàppale daara yi parce que am xeetu njàng la moo xamante ni ci réew mi la bokk yàgg fi lool dañuy wax ne c'est le premier ordre d'enseignement que le Sénégal a connu durant toute son histoire kon yaakaar naa ni état bi bu jugee daf koy jàppale ngir organiser ko loolu lu am solo la kon mission bi jëkk rek ci loolu moo doon ñun ñu dénk ñu fexe ba organiser daara yi première mission mooy ñu organiser daara yi fexe ba réglementer le sous-secteur des daara bi ci des mooy ñu fexe ba améliorer conditions de vie d'enseignement d'apprentissage des talibés ak créer ay partenariats avec les structures ak ñi xam te ne ñoo ay maîtres association maîtres coraniques ak ñi xam te ne ay partenaires yi bëgg jàppale daara yëpp ñu liggéey ak ñoom yaakaar naa ni bi des nag mooy ñu fexe ba intégrer dans daara yi dans le système éducatif sénégalais yaakaar naa ne bu doon tënk mën naa wax ni loolu mooy suñu mission fexe ba organiser daara yi fexe ba réglementer le sous-secteur daara fexe ba améliorer conditions de vie et d'apprentissage des talibés fexe ba am programme bu baax boo xamante ne nii ci la ku ci jàng ba génn ëllëg di nga mën a continuer sa njàng ci boo ko bëggee ci système formel bi di nga mën a continuer sa njàng ci yeneen anam yoo xamante ni yaa koy tànn wala say wajur ñoo ko tànn yaakaar naa ne en résumé mën naa xam loolu mooy mission boo xamante ni mooy ñu yan ko inspection daara ngir jàppalanteeg daara yi te yàlla dogal na bi ñuy commencé waxoon naa toujours ma ni li ñu tax a jug loolu du ministère bi créé boppam maanaam modernisation daara état bi dafa gis population bi commencé ko souvent damay joxe ay exemples yu bëree bëri wane ni am na daara yoo xam te nii ñoo gën a moderne sax daara état bi yaakaar naa damay wax ni ku dem te daara Aïcha Ummul Muminin bu Adja Binta Thiaw ca Grand Yoff wala nga dem te daara Mouhamed Niang ba nekk Route de Boune wala nga dem Kokki wala nga dem fële Fass Touré yaakaar naa ni jamono yi mu wax yow Habib Sy bi nekk fii ci Mbao Fass Mbao
ku fa dem ba gis daara jën organisé xam te ni am na daara yoo xam te ni déjà ñoom ñoo gën a moderne daara état bi def kon état bi dañu fekk sénégalais yi bëgg moderne seen daara yi état bi ñëw jàppale leen mais nag état xam nga moom mënut a intervenir fu ñu organisé wul réglementé ko loolu moo tax bi ñu ñëwee ñu ne nañ état bi nañu fexe ba collaborer organiser daara yi d'ailleurs loolu moo taxoon li ñu ci ko def mooy fexe ba am interlocuteur organiser daara yëpp ba ñoom ay fédération am ay association yoo xamante ni yu bëree bëri mën naa wax ni ci cadre boobu ci la fédération nationale des associations des écoles coraniques ci la juddoo ci la conseil supérieur des maîtres coraniques juddoo ci la maam AGEF AGEF yàgg na sax tuuti mais yu bëree bëri ci ay cadre yu dajale ay maîtres coraniques ci cadre bu lañ juddoo ngir jàppale daara yi fexe ba ñu mën a waxtaan ak ministère bi fexe ba xool lan mooy seen yitte ak yan mooy seen càkkutéef ak nan lañ ci taxawee ensemble loolu moo tax d'ailleurs mission yooyu ñu teg te bi ñuy commencé état bi amul woon benn daara publique moo tax ñu ne kon ñun li fa def mooy jàppalanteeg daara yi fexe ba xam lan moo leen tax a jug. waaw comme ni ma ko waxee rek bi ñuy door a ñëw tam fekkoon na fi ay daara yoo xam te ne ñoo ngi woon ci yoonu moderniser parce que moo tax ñun jéego bi ñu njëkk a def bi ñu juddoo mooy li ñuy wax def ay étude diagnostique fexe ba càmbar li ñu fekk ci terrain bi parce que mënuñu woon ñu rek créer lu bees dañoo ñëw def ay mission d'état des lieux wër daara yi nekk Sénégal surtout jaar cosaan yi fi nekkoon waxtaan ak borom daara yi waxtaan ak sëriñ daara yi xool li ñu bëgg ak fi ñu jëm ak lan mooy daara loolu bi ñu paree ñu def ay ndaje yu yaatu ay rencontre nationale yoo xam te nii li ñu doon fexe mooy fexe ba préparer benn document buy tënk lan mooy daara Sénégal lu ko tax a jug ak lu ñu fay jàng ak ña koy jàngale nu ñu war a mel ak ka fa jàng lu mu fa war a jàng yàlla mooy programme bi loolu la ñu def benn étude diagnostic bu ñu paree ñu def benn li ñu tuddee concept daara moderne c'est le document référence bu liggéey bi ñu def ci daara yi maanaam le premier document de référence bi ñu liggéey yaakaar naa ne moo doon loolu fexe ba ànd ak sëñ daara yi ànd ak boroom xam-xam yi seen xam-xam màcc ci lislaam ñu àndandoo tënk luñ jublu ci daara ak lu ko tax a jug pour ñu mën a am benn note bu leer boo xam te ne nii tey état bi day référencé wu ñu ñii lii mooy daara ñii mooy ñooñ daara lii la ñuy def ci daara ñii ñoo ko fay def mu nekk loo xam te ne day leer nañ comme ni ko amee ci yeneen système yi comme ni ñu ko amee ci yeneen réew yoo xam te ne nii ñoo jiitu ci moderniser seen daara yi kon mën naa wax ni pour répondre à cette question boobu bi ñuy ñëw fekkoon nañu fi ay daara yu moderne na am donte bariwul trop loolu waaye nag fexe nañ ba joxe aw yoon man damay wax ni état ñaar day wane yoon day xàllu yoon day joxe modèle te yaakaar naa ne modèle boobu état bi joxe woon tey jii mi ngi commencé joxe ay fruits parce que ñu bëree bëri ci seen daara yi ñoo ngi koy appliqué bu ñu ko appliqué lépp itam ñoom jël tànn nañ ci li nga xam te ne méngoo na ak seen i conditions de vie ñu fexe ba dugg ko ci biir daara yi waaye nag daara yi bul jàpp ni yi ma wax rek ci la nekk daara yi bëri na yoo xam te ne fi nekk moderne nañu ay internat yoo xam te ne nii surtout boo demee ci demee ni kii région de Diourbel boo demee ni kii région de Louga boo demee ci surtout gox yu mel ne ay Touba ay Mbacké ay Fouta Matam daara yu bëri fi nekk ñu ngi commencé moderniser seen daara parce que li jar a bàyyi xel moo di ni li coow li bëri xëy na terme bi des fois mu poser problème maa ngi wax gars yi léegi loolu vraiment ñun c'est derrière nous parce que yaakaar nañ ni baat mënut a yàq jëmm xëy na déggin la rek li wóor bu wóor moo di ni fi mu nekk nii ñun li ñu jot ci ay demande daara moderne kenn xam lu mu toll souvent dañuy wax ni ministre amatul fu mu teg demande yi yaakaar naa ni ministère bi courrier yi ministre yi jot par jour yaakaar naa ni néew na nga gis ci courrier bu ñëw te amul lu jëm ci daara kilifa diine Sénégal koo ci gis ñaare am na daara moderne wala mi ngi def demande fii pour ñu defal ko ma daara moderne pour wax la ni daara moderne yi fekkoon dañ na am mu commencé waaye nag bi état bi dugalee loxoom communication bi commencé jàll ñu bëri xam nañ ni surtout par rapport ak modèle bi ñu leen proposé parce que fii chance bi ñu am mooy li ñuy def dañ ko teg ci démarche scientifique te bu ñu tëb rek di tëlax wala ñuy lambatu ñun bañ nañ ko bi ñu njëkk a def mooy principe de travail bi ñu njëkk a teg moo di une démarche participative inclusive lu ñuy def dañ ciy waxtaan ak ñëpp ubbi bunt yi léegi-léegi am ñu ma ni rencontre sàngam bokkuma ci woon ma ni leen mën naa nekk parce que tam système de représentation la Sénégal néew na gis gox bu amul député taxul waa gox bi yëpp dem assemblée mais ñu nekk dañu am ñun tànn jiital leen moo tax ñun ñu yittewoo woon lool fexe ba liggéey ak organisation yi mais des maîtres coraniques pour bu ñu wootee ñu woo seen njiit ñëw fekk teewal leen bu demee tam yóbbuwaat lañu fa
waxtaan ba tënku jubóo ci loolu moo waraloon rencontre yu bëri dañuy woo association médicale ñu fekke ko ñu waxtaan bu ñu paree jox leen document ñu lire def seen i objection def seen recommandation def seen suggestion bu ñu paree ñu tënkaat ci segg ko baax a baax yaakaar naa document yi ñu liggéey yëpp que ça soit muy concept bu may wax léegi daara moderne que ça soit muy nekk projet de loi même portage des daara que ça soit mu nekk norme standard de qualité yi ñu defoon pour les daara que ça soit mu nekk plan stratégique yi yëpp ay documents yoo xamante ne dañ ko élaborer de manière participative inclusive fexe ba ñi fiy représenté daara yi kenn ku nekk ñu tànn ci groupe ba tànn ci ku ñëw fekkee waxtaan ba jox seen xalaat ñu bokk liggéey boobu démarche depuis ñu judd ba léegi ci lañ nekk te duñ ko bàyyi incha allahu taala parce que daara dafa am benn particularité fii au Sénégal du rek benn institution éducative waaye dafa am benn dimension culturelle ak jaamu yàlla ju nga xamante ne nii boo ci waxtaanul ak nit ñi jël seen xalaat du sotti heureusement yàlla dimbali nañu bi ñëwee itam fekkoon nañu ay ONG di fi def ay di intervenir ci daara yi ay bonne volonté di intervenir mais état mënul bàyyi am njàng mu doxe noonu amul benn état bu responsable di nga bàyyi secteur bu toll ni daara yi ak li mu représente Sénégal ah nga bàyyi ko ku neex def la neex parce que xale ya fa nekk comme ni ko suñu benn sëriñ bu baax di waxee mu ne nañ bàyyi xel ci ni daara yi bu amee ay borom tam xale ya fa nekk doomi réew mi lañu xam ngeen ni étude bi ñu mujj def ci USAID dañu réaliser ko Sénégal en collaboration avec l'UNICEF li ñu gisoon mooy 37% fekkee 37% des enfants en âge scolaire ñoo ngi ci daara yi pourcentage bu am solo la parce que ñu ngi ko réalisé benn étude bu ñu defoon les enfants hors du système éducatif sénégalais bi ñu ko defee pare ci lañ ko leen ndekete kon presque lu mat 1,5 million ci ay xale ñoo ngi ci réew mi toll ci âge jàng te nekkuñ ci école publique yi formelle yi kon xale yooyu itam am nañu àq ci réew mi parce que seeni waajur dañu fay impôt suñu benn doyen yàlla na ko yàlla yokk leer daan wax ni am na école privée amul enfant privé kon xale yooyu doomi réew mi lañu dañoo war a jàng am xam-xam ëllëg ñu tekki jaar fi seen yëpp di jaar loolu moo taxoon vraiment bi ñuy commencé ñu ànd ak ñëpp waxtaan ak ñëpp fexe ba am benn consensus autour de ces documents de référence am te nii li ñuy def lépp ci lañ ko teg yàlla tam baax nañu ba xam naa ni dañuy wax léegi suñu parent preuve mooy wàllu communication parce que Sénégal moom ñaare boo dul communiquer lu bëree ñu bëri mën nañoo xam ne nga def mais fii yàlla dafa dogal bi ko état bi créé mu nekk inspection de daara ñi fi nekk ñëpp ay doomi soxna doomi daara ñoo fi nekk ay ñoom te ne ñoo jàng alxuraan ci daara yi comme ñëpp yàlla baaxee leen léeg-léeg ñu jàng ba jeexal laxasaay dem bitim réew jàngi ñëwaat booy fet ñoo fees del nekk fi jàpp ci liggéey bi yemuñ ci loolu waaye dañ ci boole nag lu ñu def te ñu diisoog nit ñi waxtaan ak ñoom parce que xam-xam du doy te ab système éducatif kenn du ko tabax ci exclusion maa ngi fàttali ko assises nationales yi passé ancien recteur de l'ICAD professeur Sall daan wax ni defuñu ay rencontre technique pure mais dañoo bëgg jël xalaat Sénégal yëpp ñu tabax benn système Sénégal am te ni Sénégal bi nekk ñu gis sa bopp kon tam daara yi noonu la ñu ma def état bi mi ngi xàll yoon waxtaan ak nit ñi fexe nañ mag ba vraiment yokk nañ ko nag fekkoon nañ daara yi baax waaye nag léegi amatul benn daara boo xam te ni amati nga complexe si ni wan daara laa yore sëriñ daara yi vraiment ñoo ngi commencé avancer di moderniser loolu lu am solo la maa ngi fàttaliku benn débat mu amoon Walfadjri bu ma dikkee ñu boole mag mat ñetti sëriñ daara man ma jël sama këyit ñoom yore seen iPad man leen yéen a ma gën a moderne xam nga loolu day wane rek maanaam fi nekk sëriñ daara yi vraiment ñoo ngi moderne bërki dem am benn ndaje suñu benn xarit wax mu solo mu ne daara na dëkk ba mel lay mel ba kër yi nekkee sàkket nekki gattax ñu war a fas daara yi gattax la sàkket la mais bu kër yi nekkee étage immeuble ñu war a ci oto 4x4 daara tam war naa bouger war na mel ni waa réew mel kon wareen rek daara moderniser ko du aayul parce que ni ñu koy waxee toujours rek kenn moderniser wul alxuraan kenn moderniser wu ko alxuraan moom na ko Jibril na ko yàlla wàcce woon ci waxe woon Jibril mu wàcce ko ci sang ba sallallahu alayhi wasallam mu jàngal ni ko nañ ko jàngee woon loolu du mos a changé ila yawmi diin waaw boo demee ci borom xam-xam yi jàngale lan mooy ulumul quran dañuy wax ni wala ñu jàngal tajwid dañuy wax ni at tajwidu huwa qiraatul quran kama qara'ahu rasulullah sallam wa kama qara'u sahaaba min ba'di maanaam alquran mënut a changé na ko sang ba jàngee woon tey jii boo jàngee beneen façon bu dul boobu ñu taxaw léegi corrigé la waaw kon alxuraan du changé li am solo mooy condition de vie
et d'apprentissage yi la ñu fexe ba améliorer ko fexe ba noser programme yi ba xale bu génne ci daara ji ëllëg mu mën a compétir ak yeneen nattangoom yoo xam te ne nii dañoo jaar ci yenn école loolu mooy vision bi c'est-à-dire tënk modernisation daara wala moo wax ni politique de modernisation daara du dara dul fexe ba préoccupation bi parents yi am ci jàng Alxuraan ñu fexe ba téye ko respecté ko waaye nag ñu dolli ci yenn xeeti xam-xam yoo xam te ni ëllëg xale bu génnee da mën a continuer jàngam damay faral di nekk benn anecdote ci lay jeexal ci question boobu sama benn sëriñ bu baax a baax dafa ñëw day wut si autorisation fii ministère ma ne ko loo koy dee yow ma yaakaar ne yow yooyu du sa yite mu ne ah man damaa am yaraanga ma ne ko tax mu ne ma dafa am benn équipe bu jigee Al Jazeera dañ def reportage ci Magal Touba biñ ñëwee léegi ñu ñëw sama daara dafa def reportage biñ dikkee après xale yi jàng Alxuraan jàng wér ñu kontaan lool ñu posé ay questions xale yi tontu biñ paree ñu ne ma waaw xale yi nag léegi bu ñu mokkalee léegi fi lu ñuy def nee na mu tax sa bopp wax dëgg yàlla loolu waajalu ma ko mu ne ko man ingénieur la mais damaa mokk Alxuraan avant may jànge kii ma àndal journaliste la mais dafa mokk Alxuraan mu ne kon mokk Alxuraan teewul nga waajal xale bi ngir moom yenn xeeti xam-xam waaw moo tax suñu mag ñi daan wax ni ijtahid ala kulli ilmin tastarixu bihi wala taishan bi ilmin wahidin kasala mu ne góorgóorlu defal effort ci xam bépp xeeti xam-xam parce que dund ak benn xeetu xam-xam kese ak tayal dong moo koy jur waaw te islam du favoriser mukk nga nekk benn c'est-à-dire yemale sa xam-xam xel mi yàlla jox nit ki mën na xam lu bëree te yaakaar naa loolu am nañ ci référence yu baax a baax Sénégal suñu mag ñoo xam te nii ni ñu doon mokkale Alxuraan noonu la ñuy nekk ay référence ci fiqh noonu la ñuy référence ci tawhid noonu la ñuy nekk référence même ci yenn ulum yoo xam te ne daf yu moderne la demee nga ilmu nujum nekk ay référence ci wàllu xisaab kon wane ni nit ki waru ko yemal rek tënk ko ci benn xeetu xam-xam ñu yàlla baaxee nañu ba dem nañu ay visite def ay visite d'expérience yenn réew fa demee ni Arabie Saoudite fa demee ni kii ay Maroc fa demee ni ay Malaisie mais lañ fa gis mooy xale yoo xam te ne nii dañuy bokk am pare dem ci série scientifique yi ëllëg ñu nekk ay cadre ci seen réew yaakaar naa am nañu exemple yu bëri yoo xam du jeex yaakaar naa ni modèle bi Turquie joxe fi mu nekk nii seen dem ba am président moom dafa mokk Alxuraan sëkk ngir wane ni maam nit ki mën nga jàng Alxuraan pare de tee nga am domaine de spécialisation ci gàttal état ci loolu la nekk fexe ba xale yi mën Alxuraan am diine waaye fexe ba ñu am xam-xam bu leen di may ñu taxawaay bi ñu war taxaw en tant que citoyen sénégalais. waaw xam naa ni xayma bi mën nañ cee wax parce que lu ñuy dund la ci terrain bi xam naa peut-être donné yenn chiffres yi du yomb waaye mën naa la xamal ni état bi dafa mu tuddee ay instruments de mise en œuvre maanaam ginnaaw bi ñu tëggee xalaat yi partagé ko nit ñi waxtaan ak borom xam-xam yi ak sëñ daara yi ba ñu tënk ci ay këyit dañu wut ay projets am te nii ci lañ koy jëmmale am des instruments de mise en œuvre parce que mën naa wax ni pour loolu leer état bi ci ñetti xàll lay liggéey ñetti xàll yu rëy benn bu njëkk bi mooy fexe ba ñu am programme pédagogique parce que loo wax ci daara tam daara institution éducative la fexe ba am programme pédagogique bam te nii xale bi dina jàng Alxuraan dina ko mokkal dina am yar te dina am ay compétences modernes beneen xàll bu rëy bi te axe stratégique deuxième axe stratégique mooy lan mooy ñu fexe ba am cadre de vie bu baax maanaam environnement physique daara mu nekk fam te nii mën na recevoir enseignant apprentissage xale bi nekk ci conditions yu baax troisième mooy ñu fexe ba am cadre juridique réglementé ko pour mu wax ni ci wàllu état fu mu toll ci réalisation yooyu mën naa ko tënk ñetti xaaj yooyu bu njëkk bi sur le plan pédagogique déjà am nañu lu ñu tuddee curriculum de daara moderne boo xam te nii élaboré nañ ko validé nañ ko avec des techniciens des maîtres coraniques et des chefs religieux am nañu lu tuddee maanaam def nañ testing bi testé ko jël recueillir les observations terrain def ay cérémonie pour intégrer observation yi ci curriculum boobu ba léegi actuellement ñoo ngi koy commencé jàngale ci daara yi beneen aspect bi ci gàttal li lañ tuddee maam environnement physique des daara état bi tabax na ay daara en partenariat avec nos excusez la répétition am nañu 64 daara yoo xam ne dañu ko tabax avec l'appui de la BID xam te ni 32 yi ay daara publique la commencé nañu fi mu nekk ñoo ngi tere bi ren la ñu ubbi ñoo ngi commencé jàngale sant yàlla parce que lu jafe la woon mais ministre bi depuis juin ba le passé 2018 ci la jël arrêté 2020 juin 2020 ci la jël arrêté créant les daara modernes publiques mu nekk au nombre de 32 daara modernes publiques yoo xam te ni arrêté bi génn na commencé nañoo fonctionner fi mu nekk ministère bi affecté na fa ay maîtres coraniques yoo xam te ni ñoo ngi jàngale Alxuraan
32 yi fi nekk li ci ëpp mi ngi dox parce que am na ñaari région te ni démarré guñu muy région wu Kaffrine ak région wu Kolda parce que entreprise yi ko yoroon war a tabax dañoo défaillir ba ñu résilier seen contrat actuellement ñoo ngi dafa lancé waat yéen appel d'offre yoo xam te ni recruté nañu benn pour Kolda ñoo ngi ci recruté waat beneen entreprise war a tabax mais bu loolu boo demee ci région yëpp fi nekk daara yaa ngi fonctionné ña ngay jàng alxuraan xale yi dañ démarré nañu ak première étape bi xale yaa ngi jàng alxuraan ci daara ja vraiment ci condition bi te ni macha allah ñaan yàlla mu jëm kanam beneen axe stratégique bi mooy li jëm ci wàllu environnement bi loolu wax léegi ci wàllu tabax yi tabax nañu 64 daara tabaxaat nañu 100 daara dans le cadre du paquet initial nga xamante ne nii téeméeri daara lañ jël tabaxal leen jox leen ay jàppale leen ci wàllu dund ak wàllu faju yaakaar naa daara yooyu kenn bu ci nekk daara bu nekk au minimum amoon nga mat 5 millions boo xam ne appui la ci wàllu fonctionnement daara yi ak tabax bi maanaam y avait deux axes mooy investissement bi mooy tabaxal daara ji réhabilité ko deuxième axe bi moo doon wàllu fonctionnement daara ji kenn ku nekk au minimum amoon nga 5 millions yoo xam ne dañu ko dimbale woon daara yi borom daara amoon na 200 millions xam te nii dañ koo jàppale moom ci ay mbiri boppam loolu c'est dans le cadre du paquet beneen bi itam moo di paquet boobu am na deuxième phase boo xam te ni fi nekk démarré ñu depuis le 2 juin passé am nañu bi ñu évaluer première phase bi suñu partenaire dañu kontaan état bi wax leen li ñu def ci daara ji ministre bi argumenté ko ci document yu leer à travers l'UGP du paquet ñu fexe ba ñoom ñu yokk ko def ko 430 daara yu ñu yokkaat fi nekk actuellement dans le cadre du paquet état bi mi ngi financé di jàppale 543 daara 543 yoo xam te ne ni 100 yu njëkk ci la bokk ak 32 pommes yi ci lañ ko dugal ngir jàppale daara yooyu kenn ku ci nekk ren jii rek viral nañ la sa compte daara yooyu kenn ku ci nekk viral nañ la 1 million 700 000 et poussière 1 million 700 000 et poussière ci 543 daara kenn ku ci nekk dafa lañ sa compte bopp la ñu ko yóbbul pour jàppale ci wàllu dund ngir xale yi mën a toog jàng souvent damay wax ni ñaare yowlaanu xale yi stratégie bi ci ministère def yaakaar naa ne jar na bàyyi xel fexe ba fixe xale yi dans leur terroir ñu toog jàng mën a dal parce que tam xam nañ ni comme ni ko sëñ daara yi waxee ñoom yelwaan bi gënul leen ñàkk ay moyens moo tax waaye yaakaar naa ni bu ñu leen fexe ba jox ay conditions yu baax xale bu nekk fa nga nekk dem ak say waajur nga dem jàng boo ci jibi sa kër lekk yaakaar naa ni loolu mën na jax dimbali xale mu am ay conditions yu baax ngir jàng damay faral di wax li imaam Shaafi daan wax rek di wax ni law shughiltu bi basala lamma tahassaltu masala fekkoon li may dund maa koy wut kon du ma ëgg ci xam-xam parce que temps bi may consacré ci wut lu ma lekk daf may jël taw bare kon xale bi fexe ba mu am lu muy dundee itam yaakaar naa ni dina baax loolu daal loolu ci la état bi nekk moo tax ma ni première phase paquet bi saa lañ démarré bi ñu évalué pare partenaires yi kontaan ñu yokk ko ba 543 fi nekk yëpp démarré nañu ñoo ngi fonctionné kenn ku nekk am nga au minimum 1 million 700 000 et quelques pour appui rek pour nga jàppale si xale si njaare pare rek jël la benn prestataire si romte nii prestataire boobu mooy jàppale xale yi lépp lu jëm ci wàllu jàngum français bi ngir ñu boole ñaari yëpp ci beneen kii bi la beneen ak instrument de mise en œuvre mooy PADHS muy projet boobu te nii ancrage institutionnel mi ngi ministère de la femme mais quand même éducation am na ci ñaari PME maanaam partenaire de mise en œuvre muy inspection dara ak direction de l'éducation préscolaire fi mu nekk nii enrôlé nañu 76 daara yoo xamante ne nii kenn ku ci nekk au minimum war nga am lu mat plus de 5 millions appui muy daara yoo xamante ne tout temps que la ñuy xool xale yi nekk ci daara yi te amaguñu âge scolaire nan lañ leen jàppale ba ñu bañ a perdre seen temps parce que xam tam loolu proposition mi ngi jógoon ci fédération bi depuis concept ba yàgg na 2010 ñu ne woon xale yi nekk ci daara te mën egguñ ci âge scolaire nañ leen proposer lu ñu tuddee pré daara boobu mooy ñu identifier tranche d'âge yi nga xamante ne nii mataguñu amaguñu 6 ans ñu fexe ba wutalee loo xamante ne nii dañ leen tàggat ngir ñu xarala yu bees yi ci wàllu maanaam xam-xam yoo xamante ne nii dina mën a namm xelu xale bi parce que li ñu gis te études yi wane ko de manière scientifique mooy que ni xale ndekete téeméeri junni fan yi jiitu fi xale bi ak 2 ans yu jëkk yooyu ba 3 ans période boobu xale bi li muy développé ci ay capacité intellectuelle bu ko weesoo mënu ko am maanaam wane ni maanaam
tranche d'âge bu am solo moom te nii xale bi foo ko bëgg a jëmale loo ko bëgg a suuxat jëmbat ko ci mbaax ci période bu ngay exploité moo tax am nañ ci doo war a mat 76 daara yoo xam te nii ñu ngi leen di commencé dimbali nañu wax naa ne kenn ku nekk état bi financé doo war a mat ay plus de 5 millions say ci wàllu matériel ak ci wàllu jàppale ci jàngum alxuraan mi ak dimbali maître coranique bi encore amaat nañu 14 daara yoo xam te ni c'est des daara préscolaires publics yoo xam te nii du jàppale daara yi ma waxoon yëpp ay jàppale la ay borom daara yoo xam ñoom seen daara état bi leen dimbali mais am na 14 daara préscolaires publics yoo xam te ni itam day fekki 32 daara moderne public yoo xam te ni niveau éducation de base la woon yooyu itam dañoo fexe ba état bi lay tabax pare nañ ci plan architecturaux yi ba mu nekk ba validé nañ ko ministre bi moom lañ ci xaar ba def nañ prévalidation yooyu fi mu nekk nii ñu ngi koy tabax te plan architecturaux yi génn na fi mu nekk nii ñoo ngi lancé appel d'offre bu ñu tabax ko yooyu itam yaakaar naa ne bu eggee benn bu ci nekk di nga dépassé 50 millions benn daara bu nekk ngir ñu defal ko mettre xale yi ci conditions yi ba nga xamante ni bu ñu dikkee jàng bu ñu wàccee demaat seen kër ngir wax ni état bi def effort yu am solo barki dem bi Covid bi commencé si monsieur Diome bi Covid bi commencé dañu waxoon nañu dimbali daara pakk bi ministre non ministre Moutalla mu ne nañ dimbali daara yëpp lu ñu mën a def nañu ko def ñu yokk ko jógee ci 300 daara yi ñu xaatoon dañu koy def wala 100 daara ak ay 300 500 daara yi ñu waxoon paquet ñu dimbali 1043 daara première vague bi ñu appuyer 1043 daara ñu amaat ñoo doyul defaat benn appui ñu defaat 1000 daara ñu dimbaliwaat daara yi actuellement ñoo ngi ci plus de 2043 daara xam ne appui nañu ko Sénégal bokkul ak appui ponk ñoo xam te nii benn waaye mooy jékki-jékki rek woo ministre wala mu ne nañ dimbali daara ñu joxe demee ni ki ay ISESCO demee ni ki soxna si première dame yooyu ay daara xam dañu ko joxe nii rek bokkul ak mais appui yu mag yooyu vraiment touché nañu ren ci Covid bi 2043 daara te arrêté wuñu fa pour xam ne maanaam xëy na daanu dajal suuf waaye état bi mi ngi def ay efforts yu mag a mag a mag ngir xool fan la nan lañ jàppale daara yi te fi tam vraiment ci wàllu pédagogie bi tam xale yi commencé nañ ñu jàng te formé nañu enseignants yi nekk ci daara privé yi enseignants yi nekk ci daara publique yi ñoo ngi préparé formation yi fexe ñoom kenn ku nekk nga xam li ngay def man ko parce que tam li ma koy faral di waxee rek mën ngaa mokk alxuraan ci riwaayaat yëpp mën ngaa xam ulumul Qur'aanul Kariim mais ni ñuy jàngalee métier la nga koy jàng maanaam mokk alxuraan commencé baqara ba mu la jëti wa naas mu nekk sa dënn loolu la ñëpp bëgg waaye nag nga jàng def ko ci bopp xale nga am leen lu mu laaj mooy xam-xamu jàngale pédagogie te ñu ngi leen ci formé fi mu nekk di fexe ba ñoom ñëpp ñu am ay capacité am yemuñ ci am capacité bi ñu am ay certification fekk ñu fexe ba ñoom am ay diplôme bu ki ci gën tam ëllëg foo taxaw ñu ne yow jàngale alxuraan nga ne an sa këyit nga wane lii mooy sama këyit lii mooy sama profession sëñ bi waxtaan wi xam naa ni waxtaan wi dama gàtt na lool mais li bëgg wax daal si gàttal moo di ni santal yàlla subhanahu wa taala parce que tam lu baax du doy comme ni ko arab yi wax rek maa laa yudraku kulluhu laa yudraku julluhu loo mënta jël lépp tam nga jël ci la nga si mën a jël mais xam nañ ni li duuf ci nag bi xajul ci ni waaye li état bi def ci daara yi xëy na doyut waaye yaakaar na ne bu ñu doon waxtaan fii ba suba duñu ko jeexal parce que liggéey la moom te ni ñoo ngi ay ati at yàgg na waaye tam wax dëgg yàlla ñàkkul ay jafe-jafe xam naa foofu laay jeexalee jafe-jafe yi xam naa bi ci jëkk mooy wàllu communication parce que léeg-léeg nga toog dégg loo xam te nga naan lii fu mu jógee maanaam nii nga def jug dem ci source bi laajte information jox la ko bari ñoom duñu ko def dañuy toog di wax leen neex man bari ñoom te léeg-léeg damay toog diglu rajo wala télé yu wax damay tiit li ñoo fa la nekk ay xalaat yoo xam te ne ni yaakaar naa ne même sax boo dul jullit waroo ko yëkkati xalaat boo dee jullit ab jullit comme ni Alxuraan di wax laa taqfu maa laysa laka bihi ilm bul wax loo xamul inna sama wal basara wal kullu kaana anhu mas'uula maanaam lépp loo def ëllëg dañu koy laaj kon yaakaar naa bala ngaa wax ci loo xam ne xamoo ko loolu yaakaar naa ni loolu déontologie bëgg na ko waaye tam Alxuraan moo jiitu ñëpp kon yaakaar naa ni communication bi doyul waaye nag tam ñi nga def nii vraiment kontaan nañ ci jug dem ci source bi la bonne source ñu joxe information yaakaar naa ñoo ngi ciy kontaan bu baax a baax wane ne jafe-jafe yaa ngi fi nag parce que li ñu bëgg ci ay moyens yëpp amaguñ ko te itam ni ñu bëggee sëñ daara organisé wu lépp amagul mais ñoo ngi waxtaan ak ñoom ñoo ngi jàppalante ak ñoom yàlla dogal am nañu équipe boobu tamit c'est une équipe polyvalente multidisciplinaire fii ci inspection daara am na compétence soxla yëpp da ngi ci biir ñoo ngi jàppalante ak sëriñ daara yi vraiment jafe-jafe yaakaar naa ne bu ñu amee volonté yu bëri mën nañu ko surmonter incha allahu taala parce que autorités yi kaw am nañu volonté jox nañ ñu ay possibilité pour ñu liggéey vraiment ñoo ngi encouragé te yaakaar nañ loolu boo ko amee ci en tant que technicien say supérieur hiérarchique la jàppale
di la wan la bonne voie à suivre bu paree nga am équipe bu baax yaakaar naa ni boo diisoo ci terrain bi lu bëri bëri mën na yomb difficulté mën nañ ko surmonter xam naa ne daal ci gàttal loolu laa doon jeexale di sant yàlla subhanahu wa taala di ñaan liggéey bi ñu nekk yàlla na yegg jëm ca kanam te mu nekk njëriñu xale yi Sénégal ak waa daara yëpp salaamaaleykum wa rahmatullah. incha allah. بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق